asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar fii ci 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal te di leen siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal Pape Cheikh Diallo xam nan daal toll nañ ci monde boo xam ne nii kenn ku ci nekk bay woon nga protéger sa bopp bu baax a baax a baax rawatina nag monde internet bi rawatina nag boo siiwee nag moom daanaka mën naa ni daal chaque jour saa su nekk saa soo yeewoo saa soo xëyee si guddee jamono bu nekk mën ngaa gis sa bopp ci internet bi wala ñu rey la wala ñu teg la feebar boo siiwee daanaka mën naa ni chaque jour saa su nekk mën ngaa xool sa bopp ci internet bi gis ñu kole la defal lay rangooñ wala defal la rib wala ñu tegal la fi ay médecin monteel la maanaam daal da ngay dem ba naan sax maanaam ban monde lañ nekkati dama xam ne bu fekkee Pape Cheikh Diallo mi nga xam ne nii daanaka mën naa ni bari na ci ay site internet wala ay chaîne YouTube yoo xam ne nii 2 semaines yi yëpp ci moom lañ nekkoon Pape Cheikh Diallo nga xam ne léegi ñoom ñii comme dañuy liggéey te dañuy am repos maanaam dañuy jël vacances suñ jëlee vacances dañuy tànn ci réew yi ci mel ni États-Unis wala Dubaï wala fu nekk ñu dem vacances yi fa làqatu ji fa léegi nag suñ la gisul gars yi moom li ñuy daal di def mooy rek voilà loolu nag li ci nekk dafa bari dafa am ñoo xam ne nii ab xaalis lañ ci wut ndax xam nga contenu yi moom yaa ma gën a xam voilà am na ñoo xam xaalis lañ ci wut seen yoon nekku ci gëstuwun voilà xooluñu ba xam voilà kii lan moo tax demuñu fa nga xam ne foofu lañ war a dem pour laaj waaye gëj nañ koo gis daal voilà te réseaux sociaux yi dafa demee noo xam ne ni bu kenn monté dugal rek rawatina nag muy scène bu am doole bu ñu ko gisee ñëpp dañ koy daal di reprendre léegi nag su ko defee loolu mooy tas ca tur wala sa image ci internet bi léegi nag loolu am na ñoo xam dañ ciy sant yàlla ndax wax dëgg yàlla liñ naan siiw du jàmmi borom boo demee ba nga xam ne nii yaa ngi gis nit ñi di la jàpp di la coller di la dugal voilà ci réseaux sociaux yi jaarale ko ci plateforme yi voilà foo tourné rek gis fa sa bopp foo tourné gis gars yi di monté ci yow di def ay titre lépp loolu nga war ci sant yàlla bu baax a baax ndax loolu day wane ne rek ba léegi nit ñi ñu ngi lay bàyyi xel waaw ñu ngi lay bàyyi xel ndax daa am foo toll foo xam ne nii surtout fi mu la yóbbu ak sa image yow sa jëm bopp sax mënoo faa yegg léegi nag loolu noonu da nga ciy sant yàlla voilà ndax chaque jour dañuy tàggee nit kooku deewul gudd fan la ci moom voilà gudd fan la loolu sax ci moom bari na ñu ko def fii yàgg na ñoo xam ne ba léegi fi mu toll nii ba fii may waxee yow nit ñi ñu ngi dund te ay mag lañ fi mu toll nii voilà kon monde internet bi moom doy waar goo xam ne nii képp ku siiw ku nekk rek bay boo nga xam ne chaque jour saa su nekk rek gars yi mën nañ laa teg ci monde internet bi mën nañ laa teg ci réseaux sociaux yi voilà te réseaux sociaux yi fi mu toll dafa am doole goo xam ne nii képp kuñ fa jël ba ni la fa dajji rek faa nga dajji rek xamal ni moom noo def siiw voilà ndax gars yëpp ciy dugg te gars yi moom yaa ma gën a xam réseaux sociaux yi moom ñi ci nekk moom xaalis moom la ñu wut waaw voilà ñi xam internet laa wax de waaw xam nga nag ñi xamul internet ndax internet moom daa bari ñi ci nekk ñoo xam ne nii kenn ku ci nekk la ca itteel quoi mais am na ñoo xam dañ ciy business di ci am xaalis voilà am na ñoo xam ne nag voilà yaa ma gën a xam dañ cee nekk noonu rek voilà kon Pape Cheikh Diallo mi nga xam ne daal wax dëgg yàlla 2 semaines yi yëpp ci moom lañ nekkoon waaw dafa feebar wala ma nga ca lalu hôpital ba voilà nga xam ni génn na def sorti gis ngeen ko ak Viviane Ndour voilà mu nekk loo xam vraiment ñu baree bari am nañ ci mbetteel wax dëgg yàlla voilà ki nga xam ne nee na moom dara jotu ko waaye gis na ne daal voilà ñu ngi koy taf ci internet bi voilà Pape Cheikh Diallo daa feebar voilà yooyu yëpp waaye moom mu ngi nii dara jotu ko aywa kon nañuy xool bu baax a baax li ñuy def lan la wax dëgg yàlla bëgg ay continuer wala ay vie wala xam nga loolu bu mu tax daal wax dëgg yàlla ngay copier di coller daal di wax loo xam ne ko su dul noonu la daal ndax am na ci ñoo xam moom dañ leen ci yóbbaale rek am na ñoo xam seen gëstu moom soriwul voilà dañuy gis nit ñi di commentaire rek ñu dugg commentaire voilà ñu wax ci lu leen neex seen yoon nekku ci waaye loolu baaxul nañu gën a nag voilà professionnel tuuti quoi voilà ku siiw nag moo mel noonu voilà soo siiwee moom dañ naan siiw du jàmmi borom
waaye loolu moom dëgg la fi mu toll moment bii ñu toll nii moom siiw du ci am borom waaw képp ku siiw moom na la leer ne booy toog rek wala boo yeewu rek di gis sa bopp ci internet bi kon sama gaay lii daal nekkoon na li nga xam moom leen leen indi ci 94 Walf Sénégal Pape Cheikh Diallo mi nga xam ne daal moom leen doon wax naan waa daa feebar semaine yi yëpp ñuy wax ci moom mu ngi nii ñu faa nga ne dajji dara jotu ko voilà kon daal moom dafa jaaxle sax moom voilà nit ñi di ko woo xëy na mën naa am ndax xam nga Pape Cheikh moom Pape Cheikhum Sénégal la yaa ma gën a xam ab animateur la boo xam ne xoromu na lool voilà mu ngi noonu